naqaree jot téléphone kenn du ko mën a dégg Modou soo ñu mënee digtal rek li Babacar Kewlo wax ci El Malick Ndiaye. jeunesse bi sacrifié wul pour que El Malick Ndiaye xëy rek nekk président de l'Assemblée nationale mu couper tout contact avec le peuple déedéet xëyul pour que El Malick Ndiaye mu dem toog présidence Assemblée nationale ànd ak ña nga xam ne ñoo dañ noonam yu démb dama ko waxee ci kaaw El Malick Ndiaye je peux le dire pour le cas de plusieurs personnes parce que man ginaaru kenn nenu ma tey bëri na nit ñoo xam ne ils étaient dañu nekkoon ay nit yu bien ay nit yu xoromu foo leen wooye téléphone ñu wuy la nit yi leen may ay t-shirt di cotiser seeni cagnotte di leen ko jox di leen may ay tey ñu xëy tey ku leen woo téléphone duñ la wuyu parce que pour ñoom l'objectif de leur vie foog nañ ñu atteindre nañ ko alors que cette masse silencieuse bi nga xam ne moo jàkkaarloon ak Macky Sall cette masse silencieuse bi génnul ñu ne changement on veut de Ousmane Sonko cette masse là dañu war a def tout garder le contact ak moom. mi ngi noonu Assane dégg nga Babacar Kewlo li mu wax sa xarit bi El Malick. waaw Babacar Kewlo de. sama xarit bi la waxal ak gouvernement bu Sénégal yépp ko tàmbalee ci président Bassirou Diomaye ba DC yi ñoom lay waxal pour ñu neex a jot waaye mbirum gouvernement bi su ma doon Babacar Kewlo du ma ko wax waaw xam nga tey jii benn waaye mën na ni gouvernement bi diw El Malick dañ koy woo du jël Ousmane Sonko xaasa na numéro da nga koy woo léegi du la jël te boo ko masaan woo mu jël mais fi mu ne nii yow miy wax loolu mën naa am sax woowoo leen mais soo ko waxee rek ku demee ne El Malick tey boo nee maa ngi koy woo jëlut exemple El Malick dafay jiite ensemble te ensemble bi dina soxla communication te yow yor nga groupe de presse. nit ñi dañuy yaakaar ne da nga koo bëgg a woo pour jàpp si liggéey bi. bu ko defee mu nattal la budget nga mën saa amee dara nit ñi mën nañoo yaakaar ni loolu la léegi nga koy woo pour loolu. boo ko jotut da day metti ku demee ni Waly Diouf Bodiang nga koy woo jotoo ko dañuy yaakaar ne da ngaa bëgg a fexe dugg ci port bi pour sa communication moo tax am na fooy toll foo xamante ni yow boo woowee nit ki jotoo ko bul ko wax man ministre yi ma ci yor seen numéro yëpp dama lay am waaye message bàyyi noonu su ma la soxlaa leneen nag laa wax de comme ça am ñu jooytu dara ci man su ma yoree numéro kooka dama ko koy audio bàyyi noonu saa bu ma tontoo baax na mais du ma woo kenn téléphone amul kenn koo xam ne mas na ma def 77 ok teg sama nopp whatsapp laa lay am waaye la ma waaye bàyyi soo tontoo alhamdulilah soo tontuwut it alhamdulilah ndax amul kenn koo xamante ni dinaa la woo di la wax sama yittey bopp mais fi ne nii su ma ko jooytu woon ni diw dama koy woo jotuma ko bu ma toog ak El Hadj Sall daa am loo koy doyee la ma koy doyee El Malick saa bu xëyee fajar dem na assemblée nationale fa lay nekk ba minuit léeg-léeg bu wàccee war a sang war a gisu njabootam war a sëggaat si yenn dossiers yi war a nangam mënu ko booleeg di dégganteeg Assane Mesere dégganteeg diw dégganteeg te it kenn ku nekk boo ko nattee si sa bopp doo mer ndax man néewoon na ay chroniqueurs yoo xam ne boolewuñ ma ak ñoom sama mbokki muudu yi dañ siy soxla ab chroniqueur ma jox ko numéroom day woote bàyyi message bay bëgg a dee duñ ko faay dañuy ñëwaat si man ni ma diw de woo naa ko lu mat fukki yoon jëlut envoyé naa ko message tontuwuma te yow yaa ngi chronique diggante bi ngay chronique da ngay soxla ay information kon yow message bi nga appel boo gis rek da ngaa war a jël. kon kooku moom bu dee war a wax bu dee ku lal waxtaan. nga ne ko après woowaat ma damaa jàpp. bu dee ku lay jox information nga jël information bi mais ñoom si seen bopp ñoo gën a naqaree jot ministres yi ñun chroniqueurs yi. ñoo gën a naqaree jot ministres yi fuuf. ak ay dëkk. waaw kon nag ginnaaw ñun ñii rek ñoo naqaree jot. astama ak ministères yi nga xamante ni ñun ñoo leen di liggéeyloo. amul nag ñoo xamante ni yow askan yépp lay liggéeyloo nga war a sëgg seen liggéey boobu neex a jot ndéem ñun ñoo neexut a jot astama ak ñoom kon daal nañu xam ne rek koo woo jotoo ko baal ko message bu ko intéressé dina la woo. am na nooy toogee sax ñoom ñoo lay wol seen bopp. yow nekk ci sa liggéey jàpp sa ministère bi dana la gis ngay liggéey mu am intéressé la ngay liggéey mu woo la téléphone moom ministère bi. ni la diwa ma jox sa numéro nangam nga tontu ko waaye boo leen di kirikiree duñ la mas a lijjanti gis nga Sénégal noonu la baaxoo nag da ngay nekk si li nga nekk jàpp sa bopp ñoom ñoo lay dox si mais soo leen dee dox doo leen jot. déedéet. mais nag soo nekkee si li la war ñoom danañ la woo. man de si loolu laa nekk. liggéey sama liggéey jàpp sama bopp. ku ma yónnee si ab ministère wala nga yóbbante ma si ministère su ma amee numéro mu wax ko bàyyi noonu su ma tontom ma rendre compte su ma tontu wutit dama naan la tontu wuma numéro bu jàmbur it du ma ko joxe
waaw ministre bu ma woo nag wax ma sa soxlaat la ma saman dinaa ko def waaye daal maa ngi leen di ñaan ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekk ci procès bi nañ bàyyi wax loolu du ay wax maa ngi woo diw jotuma ko wala diw daa falu sensé ko fi sensé di yàgg da ngay ñëwaat kon sensé wuñu mais dañoo sensé liggéey ñu ci bari amuñu woon liggéey procès bi rek lañ nekkoon xeex doxu ñaxtu communiqué léegi nag dañuy liggéey léegi ña ngay liggéey kay nag bàyyi leen ñu liggéey. ñu liggéey waaw jaadu na de dëgg yàlla. déggoon naa la fi sax ngay wax ju am solo nit buy wuy téléphone chaque jour rek kooku moom daanaka est-ce que am na jotu liggéey gëm. waaw loolu El Hadj ko waxoon ba ko kii ñu koy wax El Hadj la mi ngi noonu. en tout cas yéeme na tey it bokkoo ak yeneen chroniqueur yow moom da ngaa accessible yow ku la woo da lay jot. pourtant am na ñuy jàmm am na ñoo xam ne dañoo woo son bi naan ko Assane naa naq rajo son bi naan Assane léegi nee na nga naq mu nekk ay waay kii wax loolu xanaa nu mu def ba jot la sooy naa Assane da ngaa naqaree jot léegi ma ne ko yow moom naqaree waloo jot moom macha allah. xam ne man WhatsApp bi laay nekk di tontu ba 2 heures. billahi gis naa la da ngay sonn billahi damay tontu ay message ba 2 heures ci guddi. même fii la journée sax. voilà ngay gis def nga ko mi ngi noonu te loolu sax baax na nag parfois nit jox la information boo xam te ne nii. wala nga déggee ko feneen mu ne la pourtant woowoon naa la. jot nga ko bu yàgg léeg-léeg nit day wax dara nga xool sa WhatsApp fekk ko fa bu yàgg jotoon nga ko fa bu yàgg moo tax des fois di yër message yi baax na ci lool Alaaji Kéwoulo de moom xam naa ni moom peut-être ñu bàyyi la rek nga apprécier naka nga gisee waxam ji nga xamante ne ni teg na ko ci ndodu El Malick. waaw boo seetee boo dégloo wax ji tout d'abord li njëkk mooy damay cee dégg ni kat ñun war nañu